yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Njawar am jaaxle lool ci biir xelam ak xolam bi nga xamee ne médecin bi jox na ko papier yi résultat yi wane ne tawat googu tàmbalee kan jeexee moo ko dal. boole ci moo ngi ci am façon bu xam ne façon bu doy waar la nga xam ne moom daf koy confirmer que ne bi mu am mënatul a dundaat lu yàgg ci kaw suuf. muy lu doy waar te métti lool ànd ak jaaxle gu tara ci ku mel ni Njawar nga xam ne kilifa la boroom kër la boroom njaboot la père de famille la ba noppi ay famille yaakaar ko. loolu nag naka la ko nar a dundee dana nekk lu tar lu métti lool. médecin bi itam jaaxle lool nag ndeysaan ndax ba amoon lu ko gënal du demee noonu dina ko jox ay résultats yu gën résultats yooyu. soxnaam si nga xam ne nag mooy soxna am mu baax mii di ànd ak moom di ko accompagner yem ci résultats yi àddunaam yëpp tukki mu jaaxle lool boole ko tiit lool. fasaasa ay rongañam tàmbalee génn mu tàmbali di jooy. médecin bi ne ko soxna si lii moo taxoon ma ne woon nga toog bañ a dugg sa borom kër gi nii jaaxle na lool kenn moo ko mënoon defal woyofal ko mbir yi ba mu woyof ci moom mooy yow. yaa ngi nii di jooy c'est-à-dire yow amatoo espoir. jooy moom mooy dernière chose ku dematul ba amoo pexe mooy jooy kon lii nekkul lu gën. noonu nag ki nga xam ne mooy soxna Ami xam ne li ko médecin bi wax dëgg la yaay na ko mu daal di gaawantu fomp ay rongañam daal di ko docteur dara taxul may jooy lu dul Njawar mii dama am ñewante ci moom lool. dañoo yàgg depuis nangami at bi ma amee nangami at laa xamante woon ak moom laa musa xam yàlla moom la ma booleel ma am ak moom njaboot muy jëmm ju baax jëmm ju ñeme njabootam daal di seere ci moom ay kàddu yu am solo ak ay qualité yu am maanaa ci doomu aadama boo xam ne kilifa la. noonu nag médecin bi ne ko li nga wax moom dëgg la ndax Njawar mii man minantewuñu bu baax a baax waaye man maay docteuram lu bari ci wàllu wér-gu-yaramam maa koy saytul depuis ñu xamanteeg léegi itam lépp lu war sama digganteeg moom moo ngi koy def ba mat sëkk. nit ku baax la vraiment nit ku neex a liggéeyal la waaye nag yàlla baax na lii moom résultat yi mooy joxe lii rek waaye li am ëllëg yàlla moo ko xam. donc li am solo mooy mu jël ay garabam gën a góorgóorlu ci wàllu moytu yi nga xam ne day gën a yokk feebar bi ak da koy indil jafe-jafe. bu defee régime alimentaire boobu boole ko di jël ay garabam normal yàlla mën na koo dimbalee ba yëf yi woyof loolu ba nit ñu koy yaakaaree sax du demee noonu ndax yàlla buur bu màgg la te mën na lu nekk te ñun ñëpp nag ay jullit lañu gëm nañu yàlla. noonu nag médecin bi des di waxtaan ak ñoom ba delloo ci seen xel ak seen xol waaye bari na loo xam ne mënee su ko indiwaat ci ñoom ndax dem na ba noppi mooy jaaxle gu rëy gi nga xam ne jaaxle nañ ko. noonu ñu daal di dellu seen kër daal di ñibbisi bi ñëwee ki nga xam ne mooy Njawar daal di daju ak soxnaam bi nga xam ne mooy soxna Ami ngir waxtaan ak moom ci néeg bi loo xam ne ñoom ñaar kese kenn du leen dégg. noonu Njawar ne ko soxna Ami boo gisee ma ñëw ngir ñu tëju waxtaan damaa xam ne yoonu bi yoon bu triste la bi ñu ñibbisi ci oto bi man ak yow yépp ku nekk jaaxle na foofu mënuñu woon waxtaan ndax dama concentré woon ci dawal bi bëgg moo ñu am benn jafe-jafe ci yoon bi te hôpital bi itam mënuñ fa waxtaanee lépp moo tax bu ñu agsee ci kër gi bëgg naa ñu toog tête à tête man ak yow ñu waxtaan ma wax la xalaat yi ma am yépp ak naka lañu war doxalee mbir mii ba benn gaañ ak benn mbir du ci am benn lor du ci am ci sunu mbiru famille. mu ne ko li ma dal ni tawat la rek goo xam ne mën na dal ku nekk sunu borom tabaaraka wa taala moo ko dogal li ma doon yëg sama yaram xalaatoon naa ne li ma dal nekkut lu ndaw waaye nag donte ne xam naa li ma dal lu mu doon comme xam naa itam li nga xam ne moom mooy garab yi koy saafara ba mu mën a wàññeeku xam naa itam jeexit yi mën a def xam naa itam lan mooy résultat wu tawat ji ma dal maanaam ñaata temps laa mën a dundaat
am na ñoo xam ne ñu ngi dund te xamuñu ne suba wala gannaaw suba la ñuy faatu dee ci loxo yàlla nekk man loolu mooy li ma gëm. kon bul am dara looy jaaxle yow yaa ma mën a jàppale yaa ma mën a dimbale te moment bii laa soxla jàppale ak dimbale dëgg mooy lii ñu fàtte ko génnee ko ci sunu xel bu ñu ko def sunu xel. samay garab itam nga dima ci jàppale ma di ko naan normal ak li nga xam ne mooy sama wàllu régime alimentaire mooy dund gu baax ku may dund ngir sàmm sama wér gu yaram. beneen bi itam mooy secret bi nañu ko denc ba kenn ci famille bi mu ko xam. sama doom bi ma gën a jege di Mareem di sunu doom man ak yow di sunu taaw sax bu mu ko xam. beneen bi mooy sama ñaareel bii di Assu xam naa ko bu baax yow moom bokkoo leen sa position ak position bokkul donte ne nag yéen ñaar yéen a yem ci man samay soxna ngeen waaye moom dafa xaw a jàmbure ci benn côté am na loo xam ne su amee rek mën na indi ay complications te moom dafa nekk ci ay jafe-jafe kon bëgguma ko ci yokkal dara nëbb ko bu mu ko xam du sama yaay du kenn koo xam ne war na ko xam kon lii daal mooy li nga xam ne moom laa bëgg ñu waxtaan ci li ci des lépp nag nañu ko teg ci loxo yàlla buur bu baax la incha allah lépp dina baax. noonu soxna Ami daal di koy tontu ne ko dégg naa bu baax li nga wax Njawar dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax gis nga li nga wax ni mooy li ma doon xalaat ci yoon bi yépp mooy lii nekkut lu war a siiw ndax nit ñi ku ne ak gisinam ak taxawaayam ndax mbiri ci loxo yàlla nekk te ñun ay jullit lañu te gëm naa ne sax nag bu ñu góorgóorloo def li ñu war ci wàllu kër docteur ba noppi boole ci dolli sunuy jaamu yàlla ak sunuy sarax di ñaan mën nga xëy sax lépp teggeeku dootoo gis dara ci sa yaram yàlla mën na lu ne tëlewul dara kon nag nañu teg lépp ci loxo yàlla li ko neex moom lay def li gën rek moom lay def incha allah te incha allah li nga bëgg dinaa la ci fekk si bu baax a baax na sa xel dal te dinaa la jàppale bu baax. ndeysaan jamono yooyu ak seen jotaay boobu nekkoon na lu dawoon yaram lu tristoon lool ci seen waxtaan. ndeysaan bi loolu woyee nag Njawar daal di ñëw gis soxnaam si nga xam ne mooy Assu daal di ne ko soxna Assu naka jotaay bi mbaa yaa ngi ci kii bu baax rek yaa ngi ci jaamu yàlla gi bu baax mu ne ko waaw maa ngi ci mu ne ko mbaa yaa ngi ñaanal Daba bu baax rek mu ne ko maa ngi koy ñaanal waxtu bu nekk mu ne ko itam bëgg naa nga dolli di muñ te nga wàññi itam jooy yi ak stress bi xam ne yàlla li mu def mooy li gën. hôpital bee ma jógee yàlla xam na ne boo gisee malaati ni ñu sonnee ak la fay génnee ci ay nit ñu faatu da ngay fàtte sax sa problème kon sant yàlla rek sa doom bi nga desee nii muy Daba muy Kura yàlla na la ci yàlla defal li nga bëgg lépp te yàlla may la ñeneen. ndeysaan daal di koy delloo si ñaanal ko waxtaan ak moom soxna Assu bëgg lool kontaan lool. noonu Njawar daal di ne cell nag wax ko dara soxna Assu daal di ne ko mbaa yow itam alhamdulilah rek la nga jëli woon résultat yi nga jëli woon baax na. Njawar ne ko alhamdulilah lépp kay taxu feex soxna Assu daal di ree daal ne alhamdulilah tiitoon naa sax yàlla xam na ko ndax xam nga liñ doon ragal rek mu ne ko yii macha allah lañ doon ragal dara amu ci lépp alhamdulilah. nga xam ne moom Njawar dafa décidé nëbb ko soxna Assu bugg ko ca wax dara. noonu njaboot gi wéy di nekk ca kër ga ñuy dem di dikk di jàngi di ñëw ki nga xam ne mooy Mareem itam des ci wetu baayam ak yaayam ak tàntam boobu di ko jàppale waaye uuf ay rakkam jàppale ñëpp uufaale ki nga xam ne itam mooy Bella mi ne ci kër gi jàppee ko comme ay rakkam xoolewu ko benn bët bu ñaaw amul benn njort wu ñaaw ci moom amul benn xalaat ci moom. mbirum Daba ump na ñëpp kenn xamu ci dara Njawar mi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon loolu moom rek a ci xam dara te Njawar dafa décidé noppi bañ cee wax dara lu dul dafa am preuve yu leer ndax sëriñ boobu di sëriñ Moustapha Sall daf ko waxoon ne ko dinaa am gàllaaj gu ma la defaral liggéey bi mën na jël tuuti temps mais su noppee ma woo la nga ñëw jël si ko gàllaaj googu nag moom bis bu ko defee ci kër gi mbir yi dana feeñ alaa kulli aal danañ xam seytaane bii ne ci kër gi kan la. seytaane boobu nag
bàyyiwul Aliou benn yoon. jamono yooyu Aliou moom moo ngi ci fitna gu tar bëccëg gi day nekk à l'aise dem ca université ba di jàng di def li nga xam ne mooy concours am waaye concentration bi ak xarañte gi ci wàllu njàng mi ak di teewlu bu baax a baax araf yi dugg ak yi génn ak laaj yi ñu leen di laaj ak tontu yi ñu war a tontu des na bu baax a baax la waral loolu mooy moom mii nga xam ne mooy Aliou dafa am lu ne ci xel mi lu ko ëpp doole waxtu wu tiimee ay devoir am rek xel mi Bella moo ci nekk ba moom sax mbir mi jaaxal na ko waaye su génnee cours bi nga xam ne mooy njàng mi mu doon jàng examen yooyu muy def dafay nekkaat à l'aise ne ci jàmmam waaye bu ñibbee këram nag bu guddi gi xar dootul am jàmm dafay commencer di message Bella di waxtaan ak moom waxi saay-saay ngir xel mi ak xol bi mën a féex ci li nga xam ne moom la bëgg waaye bis boo xamee ne message na Bella tontuwu ko wala Bella nekkul en ligne dafay obligé di dem ci site yi nga xam ne ay film yu bon lañ fay jàllale yu bon yoo xam ne adulte la baaxul mu di ko seetaan di fooye boppam maanaam di def loolu nga xam ne moom la ñuy wax masturbation doonte ne loolu sax bokkul woon ci jikkoom waaye noonu la Aliou daal di adopté jikko ju bon jooju boole ko ci jikkoom loolu nag commencé yàq dundam ci di ko seetaanloo mbir yoo xam ne daf ci nekk di jël tempsam di xool ak a génn di fooye boppam ba daanaka buy nelaw day guddi lool nga xam ne su yeewoo dafay biddanti ngir dem université léeg-léeg day dem sax fekk cours yi tàmbali te moo ngi nekk ci examen ay bés yooyu nag ci la ay waajuram daal di ñibbisee waaye moom Aliou mu amul jaaxle lool bëccëg gi dafay am stress ak jaaxle ci li mu nekkee di wax naan lii daal xawma lan la waaye jikko ju bon ji war naa denc ci man ndax daf may yàqal ndax déjà maa ngi nii def examen xawma sax ndax dinaa am ndax lii may def nii yaakaaruma ne dinaa ci mën a am foofu muy ñaari xel ba daal di réccu ne dina bàyyi lii définitivement numéro ki nga xam ne mooy Bella daf koy supprimer dootu ko envoyé ti message xelam daf koy génn ci Bella bàyyee ko fàtte ko automatiquement waaye su ñibbisee ci këram ba guddi jot su sedd mu nekk néegam moom kenn wéet su reeree ba suur rek xel mi tàmbaliwaat bu koy defaat sax du ko tey suy jël téléphone am rek commencé waat di dugg Bella ba mu bloqué woon daf koy daal di débloqué tàmbali nag di ko message su nekkul en ligne day mer lool day obligé sax jël téléphone am woo ko appel normal ne ko Bella duggal ci ligne bi Bella moom sonn ci ndax xam na ne léegi téye na Aliou fi mu ko bëgg a téye ba noppi kon nekkatul jaratul muy daj yenn journée yi moo tax des fois sax da koy gololoo di ko dawloo su ko Aliou waxee duggal ci ligne bi ñu waxtaan Bella daf koy rejeté ne ko jaru ko ndax fi mu toll nii dama xaw a jàpp dama nekk ci njàng moo xam ne daal mënumaa may nekk di waxtaan dama lay ñaan rek nga may ma quelque temps noonu la koy wax daal di fay connexion nga xam ne Aliou fa lay nekk di dugg ci site di xool ak a seetaan ba daal di nelaw mbir yooyu nag la nekkee te ay waajuram xamuñu ci dara baayam bi mu ñibbisee toog naa ak moom waxtaan ak moom ni ko sama doom diirub ñuy nekk ci sunu jàmm ga de sama xel jugul ci yow benn yoon fi ma toll maa ngi lay ñaanal ba sunu sëriñ ba nga xam ne mooy xalifa ba sax gis naa ko sàkku ci moom mu ñaanal la laajte na la waaye dama ko wax ne ko da ngay def examen mu rafetlu ko lool nag tey ñaanal na la gën a la góorgóorlu rek xam ne yow daal yaay sunu yaakaar tey lépp lu ma liggéey ak lépp lu ma am yow yaa tax ndax yow rek la ma yàlla sedd ci njaboot kon nag li nga xam ne am naa ko ci liggéey bi may liggéey ak li nga xam ne itam yaakaar naa ko ci yow fexeel ba bul tas sama yaakaar Aliou addunaam yëpp dafay tukki su ko baayam waxee kàddu yooyu mu wóor ko ne li baayam wax ak moom li muy def bokkul safe deux loolu nag di ko indil tiitaange xol ak njàqare gu tar ba tax na boo ko xoolee da ngay gis ne dafay commencé di jeex ndax xalaat yu bari ak ñàkk nelaw ak yooyu muy nekk guddi gi
ku xamul sax da nga yaakaar ne examen bi moo ko def pression ba tax mu tàmbalee jeex fekk demeewul noonu fekk Aliou moo ngi ci yeneen i mbir yoo xam ne wuute na lool ak li nga xam ne mooy li ay waajuram bëgg ci moom. ndeysaan ci loolu nag benn guddi ci guddi yi ki nga xam ne mooy soxna Astou di jabaru Njawar di ñaareelam bi di yaayu Daba mi nga xam ne moo génn àdduna dafa tuddoon guddi di nelaw waaye géntu lu yéeme dafa gént doomam bi nga xam ne mooy Daba moo ngi ci kër gi boobu Daba deewul moo ngi ci kër gi di dund mu toog ak yaayam ci salon bi ñuy seetaan télé noonu yaay ji daal di jug dugg ci biir néegam mel ni ko amoon lu muy jël waaye lu yéeme li mu gis mooy dafa gis bi muy wàññeeku rek la gis am ku dugg ci saal bi dal di jàpp Daba jàpp ci ay loxoom di ko diri Daba di yuuxu nan wuy yaay ji bu mu déggee loolu rek tombek muy génn néeg bi di dugg ci saal bi rek dafa tiit daw bi muy daw gis ki nga xam ne moo jàpp ci loxo Daba bi di ko diri Daba naan ko yaay dañ may rey am na ku may rey am na ku may xëcc jëm ak moom ci kaw terrasse bi ki nga xam ne mooy Astou fi mu taxaw mel ni dañ koo yeewu mënta wax mënta dox mënta def dara mu tiit nag waaye xel maa ngi naan waa kii jàpp sama doom ji di ko xëcc ni kan la mu gis ne jigéen la waaye xamul kan la dafa gis mu muuroo lu xonq cur wan ko ginnaaw jàpp ci loxo Daba bi di ko diri mu koy diri yéeg ak moom ci escalier yi bopp Daba bi di xoosu yaramu Daba bi di xoosu ci escalier yi ba deret ji génn Astou nag fi mu taxaw moo ngi yuuxu waaye mënta dox mënta def dara ne tuuti mu gis ne doxam dox bu yéex la topp ci ginnaaw ki nga xam ne moo jàpp doomam di ko diri te xamul kan la mu naan yow la kan ak loo jàppee sama doom di ko diri nii dal ni Njawar Ami waa kër gi génn leen xamul gisul kenn déggul kenn te xamul ki jàpp doomam ji di ko diri kan la loolu nag jaaxal ko te yéem ko lool sax noonu nag kooku jàpp doom ji di ko diri waaye yaay ji nga xam ne mooy Astou moom moo ngi dox bu yéex bëgg na daw gaaw sauver doom ji waaye tànk yi dafa mel ni dañ koy téye nga xam ne ni muy doxee dafay yéex yaramam di daw ay rongañam di génn ba muy dox di romb di yéeg escalier yi di romb deretu doomam ni mu taqee ci escalier yi mu dégg doom bi di yuuxu yu métti di Daba mu am ci moom ñeewante lool bëgg koo sauver te xamul nan lay def. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. noonu nag mu gis ki nga xam ne moo jàpp ci loxoy doom ji di ko diri dafa nekk koo xam ne jigéen la ndax gis na karaw gi mu muuroo lu xonq waaye xamul kan la forme jigéen la yor te li mu sol lu xonq cur la ba noppi muur ko muuraay bu xonq noonu nag mu gis kooku di gaawantu taxaw ci kaw balcon yi
ngir fas yéene tëb escalier yi maanaam tëb terrasse bi étage bi naaw nga xam ne boobu rek la daal di moom Astou la daal di commencé am puissance ak vitesse su mën a daw mu daw daal di ne yow foo jëmee sama doom ji da ngay tëb escalier yi da ngay tëb étage bi noonu kooku daal di gaawantu rek génn balcon yi tëb étage bi jàpp ci loxoy daba bi rek daal di naaw ak moom daba di yuuxu moom Astou fa mu taxaw ma nga yuuxu ay waay bu yëbb sama doom ji seen kooku daal di sëq daba naaw ak moom ba ci kaw rek daal di koy waddal ci suuf rek daba daal di naaw prier rëpp ci suuf gis bopp bi daal di toj yaram bi yëpp yàqu mu dee bu ñaaw Astou daal di yuuxu wuy sama doom ja dee na nga xam ne balaa muy génn escalier yi di daw noonu muy yuuxoo rek mu tiit daal di yeewu ne laa ilaha illallah ay sama doom ja commencé nag di wax Coura fi mu dégg néegam daal di koy dégg daal di ñëw ñoo taxaw ne ko waaye yaay lan moo xew noonu Astou ne ko ay Coura damaa gént daba noonu Coura daal di sëgg ndeysaan daal di wiccax bopp bi xam ne yaay ji deewu daba bi moo dañagul ci bopp bi ba léegi Coura daal di ñëw toog dend ak yaayam ne ko yaay yow tamit wax nañ la ba sonn nga bàyyi sa jooy li bu yàggee da ngay am problème de yow fi ne daba mënta génn sa xel mi benn yoon moo tax nga nekk di ko gént nii yaay tamit bàyyi li ngay def noonu soxna sii di soxna Astou daal di ne ko déedéet sama doom li ngay xalaat du loolu dem bi muy tëdd sama xel nekkul woon sax ci daba dama léemu def lépp lu ma war a def tëdd waaye li ma gént yéeme na de sama doom ji est-ce que reyuñu ko noonu ki nga xam ne mooy Coura daal di ne ko déet yaay bàyyi li ngay wax waxtu yi guddi na trop fi mu ne 3 heures daanaka jot na mu ne ko man de damaa gént benn jigéen joo xam ne xawma kan la gisuma kanamam waaye lu xonq la sol ba noppi muuroo muuraay bu xonq jàpp na sama doom ji mbugal ko diri ko fitnaal ko deret ji takk ci yaram bi ba mu naaw ak moom dal di koy sànni mu jugee ci kaw dal di wadd ci suuf loolu nag xaw ma lu muy tekki ndax fi mu ne jaaxle naa noonu Coura ne ko yaay bàyyi tëddal nga nelaw bàyyi ma ñëw tëdd fii 8 heures la ba suba ak jàmm soo xëyee nga wax ko sama papa moom su dee xamu ci dara dina wut ay borom xam-xam yu la tekkil mbir moomu wala itam xam naa ne soxla woo nga dem ci ay ñaankat ñu ñaanal ndax fi mu toll nii yaay xam naa ne état bi nga nekk doy na waar trop ndeysaan Coura moom moo ngi ñeewante yaay ji lool xam ne yaay ji ci état bu métti la toll waaye boobu yaay ji itam jaxle na lool boppam tëju na xamut lan moo xew ndax li mu gis daal dalu xelam tey tiital na ko lool mu xam ne daal yaa quelque chose am na lu xew ndax doomam ji nga xam ne mooy daba nii mu deewee daal du hasard ndax am na sabab boo xam ne ñoom xamuñu ko te war nañ koo xam loxo takk na ci loolu la ki nga xam ne mooy Astou gëm ci xelam ak ci xolam ndax yaay dafa jege doom ndeysaan noonu nag mu façon yéene tëdd nelaw ngir bu yeewoo la muy njëkk a def mooy mu gisante ak njawar toog waxtaan ak moom nettali ko lépp la mu gis ci gént gi su boobaa nag ñu trouver solution li xew moom xew na ba noppi daba yàlla def na ci moom li gën wuy jëna boroomam waaye nag lépp dafa war a leer ci ginnaawam tax na nag li muy gis ak li nga xam ne moo ne ci xolam ak li mu gis dalul xelam benn yoon ndeysaan cooy yàlla yow Marème jàngaare Marème jomba ñaaw way naa laa jaay ni yow Marème kuy sa baay man ko doy mooy sa maame doo ñaar